dama bëgg na nga déglu ma taalibe dama bëgg nga maa ngi lay déglu déglu attentivement. man nekkuma fi pour Alpha tàggu yàlla bu yàlla musal doo xaar rek wax nga waaw déglu ma da ngaa ne wax déglu ma ba pare maa ngi lay déglu ma déglu. ok wallahi yàlla xam na ni man sama yéene wa rabbil kaaba nekkul tàngal tollu kenn wala toom kenn loolu nekkul sama yéene soo mënee fay sa micro ba pare léegi da nga ne dama tooñ maa ngi lay déglu attentivement. ok léegi dama ne man dama tooñ da nga tooñ. voilà léegi xaaral ma tooñ mooy benn nga waxal nit lu mu waxul wala nga xas ko wala nga saaga ko léegi man wax ma fan laa waxee sëñ bi lu mu waxul ak fan laa ko xase ak fan laa ko saaga sa micro ubbi sa micro taalibe ubbi sa micro taalibe vérité ubbi sa micro da nga ko fay sa micro da nga ko fay non non allo Alpha. micro bi yaa ko tëjoon de. waaw ok waaw parce que da doon suus quoi. ok léegi Alpha. dégloo ma ci xel bu sell. maa lay déglu Alpha xam nga yow nit nga. dara jotu la. yow li ngay wax yépp ay diingat maanaam bi nga toogee ba tey da ngay diingat maa ngi lay déglu attentivement lépp diingat la. gis nga Serigne Touba ma wax la benn affaire. muy sa baay muy sa maam muy seen société yi yëpp xam nga kan nga war a lijjante docteur Ahmed Lo bind na ki université. di wax musiba baaba kumba kooku ngeen war a dem lijjante ji kooku mu ngi yàq société. léegi wax ma benn musiba da nga may déglu da nga may déglu da nga may déglu. damay bañ da ngeen am xel ma am xel xam nga lan la da ngeen am xam nga dama la laaj waaw da dama la ngay posé déglu question Alpha da ngay déglu Alpha munoo ma gëm loolu ma gëm. yàlla xam na ni gëmloo ma la. Alpha yow da nga mën a jiit benn affaire da nga jiit benn affaire uppoo ma xel da nga jiit benn affaire ma laaj la. laaj ma preuve ci li nga laaj ma yow da nga ne man damay tooñ non xaaral da nga ne damay tooñ. ok Alpha sax nga saaga da ngaa dégg ma sosal waa léegi nee ma di nga tooñee Sëñ Tuubaa. Alpha du yoon du benn yoon du ñaar yoon du ñetti yoon Alpha li law sulli seen plateau yi ngeen war a bàyyi di wax ak li ngeen di wax nii di détourner nit ñi di gëmloo nit ñi loo xamante ne amul bàyyi leen loolu. ok lan laa gëmloo nit ñi amul. bàyyi buyu ma del wax ci alxuraan ak li yonent xam nga alxuraan. buyu ma déglu ma Alpha del wax ci alxuraan te bàyyi mag ñi. waaw li may wax lan la Alpha da nga may déglu. dama lay laaj gis nga sëriñ bi fu mu toog di bind. ak fu muy toog di wax. yow sa maqaama eggu foofu sa maqaama eggu fa non tëjal micro mu indil la preuve. non bul teg sama micro de bërëb sa micro damay wax de dañuy waxtaan de dama la ñaan dinaa ñëw ci ngeen di wax mais ma 5 minutes rek mais ma 5 minutes dinaa la may tu li laaw suñu boo waxee ba pare nga tëj sa micro ngeen noppi yéen ñëpp ma wax leen dëgg bu dul deñ ok léegi ñu dem benn par benn léegi yow da nga damay tooñ sëriñ bi moo tax damay taatal sa xol yaa ko wax bien sûr indil ma tooñ bi ma tooñ sëriñ bi wax ma jox ma benn misaal Alpha xam nga yow boo toogee nga ne sëriñ bi après moo wax lii du ma ci yegg parce que man dama wormal du ma ci yegg gis nga sëriñ bi lépp lu mu wax moo am tu mooy réalité àdduna laa la wax moo am ba ilaa yow mi diin moo am tooñ sëriñ bi damay tooñ sëriñ ma ne yàlla daf ko nangul yow da nga weddi loolu yàllaa ko nangul da nga ko weddi indi ma benn exemple fu ma tooñee sëriñ bi du ma la jàngal gis nga yéen chaque jour ngeen jàng ci ñun chaque jour laa la wax ngeen jàng ci ñun xam-xam bu sell ngeen jàng ci ñun yéen gis nga li si biir déglu ma xam nga lan moo leen dese yéen da ngeen mënul firi ok léegi xam nga yow da ngay ñëw accusé boo accusé wee nit laaj la preuve li ngay accusé mënoo ko indil preuve da nga ne damay tooñ sëriñ bi ma ne la indi ma benn exemple fu ma tooñee sëriñ bi benn xam nga tooñ mooy nga fenal nit wax lu mu waxut léegi indi ma foofu benn exemple fu ma waxalee sëriñ bi lu mu waxut benn wala nga xas nit ki indi ma fu ma xasee nit ki wala nga saaga ko indi ma fu ma saaga nit ki man dama bëgg a xam man fan laa tooñee sëriñ bi indi ma preuve ne man dama tooñ sëriñ bi lii rek laa soxla léegi jarul xuloo jarul def dara te bu leen ko wàccee de mbokk yi jarul xuloo jarul def dara indi ma preuve bi rek ci li ma accusé lii rek laa la laaj fekkee mën na nekk allo
alors maa lay dellu. Alpha bàyyi li tëj sama micro waaye yow tamitam boo bëggee ma wax la dëgg. non du man maa ko tëj du man maa gaa yi ko tëj mais bon da ngay tontu ci question bi nag maanaam indil ma. Alpha billaay indil preuve. waaw. du ma la indil benn preuve mais ci tooñ nga dëkk man xam naa loolu. maa lay jox ma benn. Alpha chaque jour every day da ngay tooñ Alpha bàyyil tooñ. li la rusuli war maa lal mag. waa jox ko dara waa jox ko war maa lal mag war maa lal mag. xanaa déggoo li ma wax waaw léegi maa leen bàyyi ak Masseer kooku mënoo indi preuve. aca jox ma ko ci kaw jox ma ko. non jamais du ma saaga du ma saaga mais boo waxaatee lu tàngal sama xol aussi ma dëgg seen ndey yéen ñëpp saaga. baax na comme maa ngi lay wàccee ko jërëjëf Masseer waxal li nga bëgg a wax. salaamaaleykum Talibé. ay kii dafa ñàkk teggin quoi kii amul benn teggin ci boppam. non yow yaa ngi défendre sëriñ ci ay argument man dama bëggoon soo gisee sànq may wax. dafa dugg am benn point mu ni yow da ngay tooñ. léegi li nga laajoon si la waroon ñëw maanaam yow li nga tooñ lan la. na la wax li nga tooñ looloy ate bu fekkee dafa wax loo xam ne leer nañ ni tooñ la ñu xam ne tooñ la bu fekkee du tooñ ñu xam ne moom du tooñ moom kenn tooñul kenn Samba Ndiaye moo tooñ nit ñi Samba Ndiaye moo indi ay musibaam saxal ko ci diine bi ñu weddi te loolu dafa nekk suñu devoir ñu jamais ñu bàyyi Samba Ndiaye di réeral nit ñi comme ça gars yi di ko topp noonu di jël lañu tarixa Samba Ndiaye rek ngay fekk ñàkk julli ñàkk woor tarixam ngay fekk ay doxal kaaba ay dem fi yooyu mënu nekk sëñ bi il faut ñu leer rek bu fekkente ne maanaam tudd sa bindu sëriñ tooñ la maanaam wax naa ko sànq nee naa ñoom seen bindu sëriñ wax ka rek musiba la moo tax mu ñaan ne parce que ñoom mënu gëm ni seen Samba Ndiaye bi moo bindu loolu ñoom mënu ko gëm moom mënu gëm loolu tey boo ko laajoon ni léegi mu weddi ñu ne moom bindu ko ou bien ni nga ko firee moo baaxul moo tax point bi du si taxaw ak yow jamais loo gën a wax mu gën a bari wax loo gën a laaj mu teggi li nga laaj wax leneen mais point bi rek si taxaw mooy Alpha dafa tooñ Alpha loo tooñ Alpha dafa ne Serigne Touba moo ni dafay toxal kaaba gi ndax loolu tooñ la Cheikh Ahmadou Bamba moo ni naf si jaam yi dafa nekk ci loxo ndax loolu tooñ la bu fi nekkee ba loolu lay leeral Cheikh Ahmadou Bamba ne dafa fekke woon xare Badar te ñun ñu jàng xare Badar xam ña fa teewoon ca jullit ña limba ca côté yéeférit ñi sa gënoon siiw ñun xam nañ ko ñu bëggoon la laaj yéen fan la teewee xare Badar ak lan la woon ban tur la yore woon ban at la judd ak moom ban at la faatu question baa ngi noonu mais jarul saaga qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin loolu moo fi des parce que nag affaire bi dafa c'est un peu rigolo quoi dafa reetaanlu maam mbir mi dafa xaw a reetaanlu nag wax dëgg yàlla dafa xaw a reetaanlu parce que sëriñ bu ne fekk na xare Badar yow taalibe bi xam nga ni sëriñ bi fekkewul xare Badar la chaque yow amoo ci werante yow xam nga ni c'est faux xare Badar moom fekkewu ko mais problème bi mooy yow ñeme woo weddi sëriñ bi léegi looy def loolu waral Samba Ndiaye fekkewul xare Badar loolu waral mel xam nga bu fekkee sa sëriñ xam nga sa sëriñ daa wax loo xamante ni xam nga sa nekkul te bu doo ko layal ju koy dajji loolu moo waral mer bi nag mais du leneen du ay dañoo tooñ xam nga loolu day merloo nit de maanaam sa sëriñ wax loo xam ni xam nga ni lii nekkul xam nga ni lii moom nekkul léegi am ñu koy dajji léegi munoo layal loolu nit ñi di ko dajji muy leer loolu moo la merloo mais du damay tooñ de yow lii moo la merloo je comprends nag. te yaa ngi nekk taalibe yaa ngi nekk taalibe sëriñ bi kay yaa ngi nekk taalibe sëriñ bi damal nga gàddu argument yu wóor nga téye fu ñu ko laale ci bindam la nga ñëw parce que Alpha fabricul benn Alpha ay bindam la ñëw teg fan la nekk mun la téere sàngam nan la ko waxee mu wax la ko léegi nag yow da ngay dem wuti argument yu dëgër yu téye mais munoo ko layal ba pare ñemee woo weddi sëriñ bi wax ka rek neen Samba Ndiaye fekkewul xare Badar Samba Ndiaye fekkewul xare Badar man xam naa dafa lekkoon cereem ba guddi gi neex jàpp ko rek muy fekk naa xare Badar mais wax dëgg yàlla xare Badar moom turam nekku ci de génnul woon yàlla jéggal kay bàkkaar jinne bi ko doon dee moo ko dee jinne bi ko doon dee Guèye Malick Guèye Malick ubbi sa micro Guèye daa mel ni ma ngay nelaw vérité dafal demande salaamaaleykum. salaamaaleykum. naka mu. alhamdulilah sant. salaamaaleykum wa rahmatulah. yéen a ngi ci jàmm bu baax. waaw sant yàlla alhamdulilah.
li ma amoon pour wax. sëñ bi xaar may ma tuuti rek damay wàcc ni sëñ bi may ma tuuti rek. am moo ko wàccee oustaz dama kan moo wàccee waa ji brother pourquoi ngeen di wàccee maa ngi wax taalibe ñëwal bi sa micro taalibe vérité salaamaaleykum oustaz. waaw dama ne. ah mee ko waa mel kii tuuti bilib oustaz ku yéeg fii nii ñoom ñëpp ku ubbi micro na la dal ku ubbi caméra am naan day taf bayit bu kenn ubbi caméra am ñoom ñëpp nañu wax rek parce que instant yi booy mbir yi sama benn booy foofu la dugal numéro am quoi benn heure bi nii dañ xaar ba ñuy live daal ay seen vidéo yu bon yi lañ leen di envoyé nan leen yéegal soo leen yéegee rek dugal leen ko. sama booy bi léegi la ma message ne ma groupe bi waaw booy ñu ngi waaj a yéeg ku yéeg rek bu mu taal caméra. ok ñoom ñu ngi signalé live bi depuis sànq live bi boobu léegi boo gisee kii ñu ngi koy signalé grâce wax xam naa moom fan yii dañoo am arme bu am doole dañoo am groupe moom dañoo am groupe bu ñuy waxtaanee quoi waa ñëwal I believe ubbi sa micro saa ubbi sa micro saa yi yow mi doon wax sànq I believe myself. waaw man tëju. waaw tëjuma sama micro dama ni. waaw. dama ni. yeah. yéen du ngeen gat. yéen. waaw. gëmu leen yàlla gëmu leen yéen gëmu leen day jëm. yaa ngi yéefarloo noonu ba toog. yaa ngi tos gëmu leen ngaan yaa ngi yéefarloo noonu. yaa ngi def ay yéefar neexu leen ma tey du ngeen ma neexal. ah loolu moom xam nañ ko neexuñu la parce que saaga ko. laaj moo dalay bëgg dugg yàlla teel ko yàlla dogal ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ Tuubaa lañ dëkk Fall lañ sant Sëñ Tuubaa lañ yaakaar li jënd muñ leen yéen du ngeen tos du ngeen Sëñ Tuubaa faatu na ki nga yaakaar xam nga naa ma Sëñ Tuubaa waxul la ki nga yaakaar faatu na yonent bii ngay topp yow naan di xadis ak nangam yonent bi faatu na moom it gis nga xool leen xam laa wax dimbali boo dee seen sëriñ rek yonent bi la ngay tekkale gis nga automatiquement yonent bi la def gis nga déedéet ñu tekkale wuñ ko waaye lan moo tax may wax nuy ñàkkee war ba yonent bi gis nga xoolal demul ci keneen de yonent bi la kur faatu kur di yàlla am xoolal yonent bi la du dama ne ko waroo yaakaar kuy faatu nag waroo yaakaar kuy faatu dama ne léegi moom tubaab yow ki nga yaakaar dama ne ki nga yaakaar tubaab bee ko téye woon dafa lottoon quoi dafa lottoon waaw tubaab bee ko téye woon dafa lottoon mënul woon sax génn ci loxo tubaab bi yeneen bi ay moromam téyewuñ ko woon. gis nga delloo na la ci yoon dem gis nga murid de gis nga. yeneen bi mooy dama lay laaj ba xam ay moromam téye dama lay laaj ba xam yeneen bi moom it téyewuñ ko woon. téyewuñ ko woon doon ko sonal ak di ko sànni. ñoom bu ñu meree xoolal ñoom bu ñu meree xam nga ñoom xam nañu ñun yonent bi la ñuy topp ñoom bu ñu meree rek yonent bi la ñuy fayoo quoi gis nga murid gis nga gis nga sëñ Tuubaa mi gis nga nu mu yeesee ñun sëñ Tuubaa mi ñuy topp yàlla lay sëñ Tuubaa mi ñuy topp yàlla lay topp ak yonent bi waaw yonent bu su nekk ci loxo nit bu su nekk ci loxo nit waaye daan nañ ko fitnaal nañ ko waaw déedéet fitnaal nañ ko fan bu sa nekk ci loxo nit du téye ko ay at loolu amul dama ne fitnaal nañ ko ba sëriñ 30 ans la ko ay loxo téye ay tubaab 30 ans ñu koy jagari yonent musu ko téye sax ñetti fan sax musu ko téye moom yonent bi musu ko jàpp sax benn fan benn xaar jeex na musuñu ko jàpp sax benn xaar Yuusufa musuñu ko téye si musuñu ko téye Yuusufa laa musuñu ko téye musuñu ko téye voilà kon téye gi yow mais yow Yuusufa moo tax dama ne Yuusufa laa bu ñu waxandoo xaar moo tax waroo ko dama ne déglu ma waa xaar comme dañ ko téye ku ñu téye ku ay tubaab ay jaam téye woon waroo ko yaakaar kooku mënul dara déglu ma yow gëm nga ne Yuusufa yàllaa ko yónni woon maseer demal ñëwal Yuusufa laa gëm nga ne yàlla moo ko yónni woon xaaral man dama la bëgg a laajee biir quoi xoolal li ñuy wax ni ak li ngay wax dafa xaw a différent quoi bàyyi li yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay mbir yoo xam ne ci moom ñun ci Serigne Touba la ñu wax yemal ci Serigne Touba te bàyyi sallallahu léegi waa xaaral dafa nag Serigne Touba kii da ngay déglu nag xoolal da ngay déglu Serigne Touba daf ni dafa fekk woon xare Badar am nga ci leeral luñ ci mën a jox xare Badar sa waay man daal li ma la mën a leeral leen dong la Sëñ Tuubaa ku ko gëm
jaar ci li ma la jaarale yoon ci yàlla dong la jëmale. ok xare Badar xare nee na waa xaaral yoonam bi da ci bokkoo moom bokkoon na ci xare Badar daf ko wax léegi mën nga jox ay leeral. Sëñ Tuubaa lu mu wax am na. waa léegi jox nu ci ay leeral laa wax comme am na jox nu ci leeral yi comme am na. benn leeral mënuma la ko ci jox ndax yow li ma lay xoolal li am xam nga ko màggal Tuubaa gi passé am na mën nga jox ay leeral yu bare mais. nekk xare Badar boo si mën a xaaral bëgguma ñuy waxandoo màggal Tuubaa gi passé am na mën nga jox ay leeral mais nekkum xare Badaram su fekkente ne yow da nga ne am na jox ma ci ay leeral moom kan la rey ak moom kan moo ko rey wala deewut kan la rey ñaata yéefar la rey ak kan nu mu tudd ñu tudd. yeneen bi bokkoon na ci xare Badar bàyyi yeneen bi yamal ci Serigne Touba kan la rey si yéefar yi keroog bu mu nekkee xare Badar bàyyil Sëñ Tuubaa banaa ko bàyyi naa ko waa léegi wàccal bàyyi naa ko tafadal kan la rey ak kan moo ko fa rey yonent bi kan la rey ak kan moo ko fa rey mbokk Alpha wàcce ko ok na wàcc xam nga tax ma bàyyi ko muy wax damaa bëgg ngeen xam fan la dëgëre mouridisme toll ci nu ñu yabee yonente bi ñenn ci murid du ñëpp nag ñoom sëriñ bi bu tëkkaleeg yonente bi ñu lañ ko def gis nga moo tax soo ko waxee dara rek automatiquement moom ci yonente bi lay jëlee référence maanaam moom jàpp na li ngay wax nii moom mer na te yow da nga ko laaj preuve rek de léegi moom ci yonente bi lay fayu gis nga lii mooy mouridisme maanaam ñoom yonente bi moom lañuy dendale ak seen sëriñ xoolal au lieu mu wax feneen de au lieu mu xool kenn mais moom yonente bi direct la dem manoon lii lañ leen jàngal mooy dañuy respecté seen sëriñ mais bu ñu faalee yonente bi bu ñu am cër ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax loolu la tari rek lu ñu ko jàngal rek moom loolu la tari loolu la ñoo wax fii ñu noonu zéro xam-xam xoolal zéro xam-xam nag mooy ñoom gëm jàngaluñ ko dara parce que mënu fee wax dara ñëw na ko jeexal xoolal mënu fee teg dara ru ñëw di tuuti yonente bi loolu la ñoo di def te di ko manqué respect ñi fekk xare Badar si ñoom bari na même suñu Babacar Si daan na suñu mbaxane mi génne benn légat fii mu ne légat bi mi ngi ma dale woon xare Badar sëñ Fallou fekk woon na borom moom it oh naam Lamine salaamaaleykum salaam wa rahmatullah ñu la nuyu bu baax loolu nuyu xayaakum leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm alhamdulilah xayaakum di am mbégte si yéen bu baax barakallah di leen wax yéen moom mosuñu leen teelu wee ñu ngi leen di soog a teelu tey di kontaan nañ bu baax ndax kàddu yi moom suñ koy dégg ñu koy wax sëriñ bi dañuy am mbégte bu baax ndax dina ñu ñaax ñu gën a bëgg sëriñ bi te lu ñuy gën a bëgg sëriñ bi rek suñ cofeel di gën a dem si yeneen beeg yàlla ndax li nga wax yàlla xam nga li nga wax gëm ko mer moo tax nga yëg mer a tax nga yëg yàlla xam nga dañuy waxtaan li nga wax gëmoo ci dara mer a tax nga yëg dañuy waxtaan rek waa léegi waa baax na léegi waa léegi kaay layal ko kaay layal ko Sëñ Tuubaa tax na ñu gën a bëgg yàlla waa léegi ñoo layal ko nga gën ko bëgg kaay layal bayti bi déedéet dama leen wax rek gën ko bëgg dama leen wax ne kontaan nañ ci yéen rek ndax tax ngeen ñu gën a bëgg sëriñ bi jërëjëf waa baax léegi kaay layal ko gën ko bëgg kaay layal ko ñoo leen di ñaanal nee na fekkee na Badar yooyu moom yooyu indi mooy dama leen di ñaanal rek yéen ngeen gën a sax di def live ndax ñu leen di tey gën a bëgg sëriñ bi mais amoo layal mais amoo lay di ñaanal bu baax a baax jaajëf nee na day nax boppam quoi nee na day nax boppam quoi Lamine na ngi nax boppam Lamine yaa ngi bëgg a dee yaa ngi bëgg a faatu yàlla xam na ko yaa ngi bëgg a dee laa nga wax xam nga tey yàlla dafa wax dëgg yàlla boobu subhanahu wa taala nee na wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbullah foofu nga toll yow moo la fi bàyyi yow yéegoo pour layal yàlla de yow ki ngay layal mooy sëriñ bi parce que da nga ko bëgg gu jéggi doyoo da nga waroon bëgg yàlla nga naan ni ma koy maay ko xam nga ne waxoo dëgg kontaanoo si ñun ay bëgg a dee xaajul bay kontaan Fatima Diallo waaw yàggoon nga fi de dafa muniti ñoo gën na neex bi quoi nee na may dóor quoi Cheikh bi ñoo ngi ziar. merci fayal sa micro waay waaw Fata naka la Fata Mbaye ñoo ngi sant bu baax kay. yaa ngi ci kaw sant tawfeex.
bismillah. donc man moom du ma yàgg comme sama waa ji li mu wax rek moom daanaka seen émission bi dañ koy suivre waaw mais daanaka buñ koy suivre day tax ñuy gën a bëgg sëñ bi daal. fi ngay jàngee baytu sëñ bi wax sëñ bi fi nga koy jàngee ah fi ngay jàngee waxu sëñ bi ah loolu leer la wax. waa léegi doo xaaral yow xaaral léegi ci ñun ngay jàngee waxu sëñ bi wala déet ok bas loo wax yow waaleykum salaam Cheikh naka mu waaw siyaar naa la. yaa ngi ci kaw leen def waaw. yaa ngi koy gérer waaw maa ngi ci jàmm bu baax a baax. mais Cheikh sëriñ bi dafa ne dafa fekkee Badar quoi sëñ Touba waaw sëñ Tuubaa de lu mu wax moom dëgg la moom wallahi. fekkee Badar ah bu fekkee moo ko wax di dëgg la lu wér la te sëñ bi moom lu mu wax moom yaakaar naa am na fu mu ko teg moom. yow est-ce que xam nga Badar xam nga luy Badar ak kañ la woon ah xare Badar de yaakaar naa ku di jullit moom war nga koo xam moom. léegi sëñ bi kañ la judd sëñ Touba ah sëñ Tuubaa yow kañ la juddu ci saayir rek ndax sëñ bi moom ci baatin nit xamut lu mu doon. nit xamul lu mu doon tey 1850 waaw 1853 la judd léegi daka la mu def waaw mën naa juddu 1850 ah waaw mën naa juddu 1853 de waaye ci saayir daal moom loolu daal lañu jàpp ñoon mais ci baatin daal moom kenn xamul lu mu doon. ah comme su ma la déggee nag ci saayir ngeen di wax. comme ñaari jëmm la maanaam yéen ci saayir ngeen di wax. ah maanaam sëñ bi ñun xam nun muriti xamunu lu mu doon moo tax lu nekk lu ne lañ ko tudde. waaye yéen a ko xamul mais ñun xam nañ ko ñun xam nañ nit la. yéen nag yéen ci seen xam-xam bu gàtt maanaam da ngeen di jël sëñ bi rek di ko qualifier ba fen. ok léegi xam nga koo xamul lu mu doon. ndax moom sëñ bi moom yaakaar naa ne. waaw léegi lan moo tax nga ne lan la wuuteeg nit ñi bañ ne xamul lu mu doon lan la wuuteeg nit ñi bañ ne xamuñu lu mu doon. nan la wuuteeg nit ñi ba ñu ne xamuñu lu mu doon. waaw. ah sëñ bi est-ce que yow mii di wax nii sëñ bi fi mu jaar fépp ñi yow est-ce que yow foofa jaar nga fa. am na ñu fa jaar man jaaruma fa mais am na ñu fa jaar. ci xam-xam bu gàtt. mais am na ñu fa jaar. limbal kan ak kan fa jaar. limbal kan ak kan fa jaar. nit ñu bari jaar nañ fa Imam Malik jaar na fa. xam nga Imam Malik jaar na fa. déedéet. Souleymane Baal jaar na fa xam nga Souleymane Baal. bu defoon révolution de Torodo xam nga ko. maanaam. jaar na fa. maanaam. Lat Joor jaar na fa. li nga def waaye. Lat Joor jaar na fa. Lat Joor sëñ kan moo julli ci géej. non julli ci géej bi yéen a koy wax rek mais amul loolu amul loolu saxul. Cheikh Fall booy kii waay booy nit da ngay wax ak sa nawle waay kii booy bay man yii. non léegi man damaa mën a saxal ba rek yow li nga def moom ci Badar neel waa ji su fekkee mën na ko saxal nga jox ko téléphone bi rek mu saxal ko. yéen da ngeen a gëm ni loolu man boo ma dégloo dama lay saaga. fekkee waa kay non garaaw mën nga ma saxal.